assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi bàyyi xel chaîne youtube bi di yaatal xeltu yin ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaar di am mbégte di fas yéene àndati ak yéen ak baneen ñaan boo xam ne day dox ci wàllu juboole ñu réeroo ñu xuloo wala ñu meroo wala ñu bàyyante nga bëgg leen a juboole ñuy àndaat seen diggante neex lool ba dàq mburoog soow mbokk yi aaya bi da ciy dox aaya bi defe naa mi ngi ci suuratul mumtaxana aaya bi mooy lan asallahu an yajcala baynakum wa bayna alladina caadaytum minhum mawadda wallahu qadirun wallahu ghafurur rahim aaya bi dañuy wax ne mën nga ko utiliser ci ñaari anam te lépp day dox ci juboole rek incha allah ci ñaari anam gu njëkk gi mooy bu la neexee nga bind ko juróom-ñaari yoon def ko ci lekk wala ci naan jox ko ñi nga xam ne ñoom nga bëgg ñu juboo bu dee ñaari nit la ñu lekk ko bu dee ci lekk lañ ko def wala ñu naan ko bu dee ci naan lañ ko def incha allah dinañu juboo bu soobee yàlla niki noonu bu dee mbooloo la lu ñu bëri boo ko bindee juróom-ñaari yoon def ko ci lekk wala ci naan mbooloo ma suñu ko lekkee wala ñu naan ko lu ñu bëri incha allah dinañ juboo bu soobee yàlla kon loolu mooy su dee da nga koy bind. bu la neexee nga bañ koo bind waaye nga wax ko mooy nga réciter ko asallahu an yajcala baynakum wa bayna alladina caadaytum minhum mawadda wallahu qadirun wallahu ghafurur rahim danga koy réciter 7 fois danga koy jàng juróom-ñaari yoon nga tifli ko ci aw ñam wala lu ñuy naan nga tifli ko nga uf ko ci lu ñuy lekk wala lu ñuy naan su ko defee bu dee ñaari nit nga bëgg a juboole bu dee ci lekk nga ko uf nga jox leen lekk ga ñu lekk ko maanaam bu dee ci ñam nga ko ëf nga jox leen ñam wa ñu lekk ko ñoom ñaar dinañ juboo incha allah rabbi bu dee ci lu ñuy naan nga ko def itam nga jox leen loola ñuy naan incha allah ñu naan ko dinañ juboo niki noonu bu dul ñaari nit xanaa mu doon mbooloo ma lu ñu bëri incha allah boo jàngee aaya bi juróom-ñaari yoon tifli ko ci lekk wala ci naan nga jox ko mbooloo mi nga xam ne dañoo xuloo dañoo bàyyante dañoo meroo ñu lekk ko wala ñu naan ko incha allah dinañ juboo ma baamtuwaat aaya bi asallahu an yajcala baynakum wa bayna alladina aadaytum minhum mawadda wallahu qadirun wallahu ghafurur rahim mbokk yi ñu ngi leen di ñaax ngeen abonné ci chaîne youtube bii di yaatal xeltu yin ñu ngi leen di ñaax ngeen abonné wu ci chaîne youtube bii di yaatal xeltu yin di seetaan vidéo yi di commenter di aimer ndax fa la njariñ yi di gën a yaatoo incha allah rabbi jàngeen jëf wasalaam